حمدا لمنزل الدنا وداي ومنزل الشفاء والدواء من أمر العباد بالدعاء ليفهم بأهل البلاء ثم من ثم تزامت يبقى بلا بد وفاز بالغد محمد طبيبنا الحكيم أزكى سلام ربنا كريم إلا إحسانا وتوفيقا ثم جاءوك يحلفون بالله إن أردنا إلا إحسانا وتوفيقا. ñu leen nuyu leen ziare taxaw ak sunu imaam sëñ Abdou Lahad Mbacké di imaamu communauté Sainte bi nga xam ne ci lañ nekk nii muy Xaadim Rasul communauté Sainte bi nekk fii ci Detroit te daayira bi ëmb ko muy daayira Taysirul Asir ñu ko doon laaj rek tey gàmm gi ñu boole lan mooy sabab bi xam nañ ni boobaak léegi ñu ngi koy boole ay at di ko def. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim salawatullahi wa salaamuhu ala asrafil xalq sayidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi sawi ridwaan wa tamkin jërëjëf gannaaw bi nu sant yàlla julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam noo ngi leen di siyaare di leen ndokkeel ci guddi gu màgg gu tedd gi di guddik rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di guddik ngeen ji mbindéef muy guddi koo xam ne képp ku ñuy defal guddi ci guddi gi la bàyyi ko li nga laaj mooy lu waral boole gi waaw boole moom suñ borom ci boppam moo nu ko njëkk a digal ndax nun li nu bokk lépp yàlla def nu ko boole amul lenn loo xam ne noo ngi koy def muy ay jaamu yàlla kenn ku ne mën ne coqet dem ak wàllam mënees na ko tàmbalee ci sunu borom ci boppam kenn la jaamu ko bokk ko jaamu rek lañ mën sallallahu alayhi wa sallam ñu boole lit kenn la bokk déglu ay ndigalam dong la nu mën alxuraan ji jenn la mu ne si koo dagg ku ne jël sa yëf kon li nu boole bari na moo tax borom bi ne waxtasimu bi hablillahi jamihan wala tafaraqoo dafa ne waxtasimu ne wala tafaraqoo maanaam mooy leen te bu leen bax kon loolu li muy tekki mooy nun ñëpp li nu bokk mu ne su koo séddoo mbooloo nag bu leen yàlla boole loo xam ne mënuñu ko séddoo la ñu man mooy tiim ko kenn ku ne indi ca sa man-man ba loola rafet loolu moo ñu jural tuyaaba loolu moo tax bi nu seetee nun suñ bopp nu waxtaan ci maag imaam Ndaw ak yeneen imaam yi ñu gis ne loolu rafet la te kiñ koy defal kenn la muy sallallahu alayhi wa sallam te it wóor na nu ne nun booloo gi mooy li ko gënal sunu mag ñii nga xam ne ñoo ne ci sunu gannaaw ñuy xool ci ñoom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam boole gi moo leen gënal waaw Serigne Touba ñaan na ko fu ne mbooloo mi nekk benn di xàccandoo di dóorandoo loolu moo ñuy may ndam du la neen kon nag alhamdulilahi rabbil alamin bi nga xamee ne xol yëpp gisee am nañ gis-gis boobu ci ànd di ko defandoo at yële weesu Covid bi moo taxoon sax mu xawoon a dagg tuuti waaye bi weesu fële lañ ko defoon sunu jàkkay maam jële muy saawiye ba Seydi El Hadji Malick radiyallahu anhu bii ñu defee ko fii incha allah noonu lañ ko fasal jàppoo rek ndax loolu it mooy li gënal mag ñi kon loolu daal ci tënk lenn la ci li tax nu booloo nanu yëg ne daal noo bokk fu nu tàmbalee noo bokk fu nu jëm mbooloo nag bu leen yàlla boolee loo xam ne mënuñu ko séddoo lay jur la ñuy jural tuyaaba mooy nu ànd xam ne lii moo nuy jariñ ñu sax ca loole amul leneen loolu mooy sabab bi njëlbeen gi nag bari woon nay jalt waaye déggin la rek ak it kenn ku ne fa sa àllu toll waaye bañ ko defee defaat ko rek gis nañ ne noonu rek la demee programme bi ni muy demee rek mooy ni ko Serigne Touba waxee rek taxsimuhu bi sunnati waaw Serigne Touba dafa mel ne dañ koo laaj ne ko rek Mbàkke dañoo bëgg a gàmm mu ne bu ngeen ko bëggee def teg leen ko ci sunna nag mooy mépp mbooloo moo xam ne mbooloom julli la daje nañ te la ñuy yëngatu ca loola ñu mën ko justifier ci alquran ak hadis ak xam-xam bu leer ci xulamaa yi li ñu dëppoo loola lu baax la
loolu mooy taxsimuhu bi sunnati te lii nu tàmbali incha allah tàmbali nañ ko bismillahi rahmaani rahim noonu lañ koy mottalee mooy lépp lu ñuy def ubbee ko ci alxuraan barke fa mënu ko weesu kon ubbi nañ ko ci alxuraan jàng nañ ñaari kamil incha allah buñ fa jógee ñu ngi def ay bernde buñ noppee it fas yéene yéeg ci taabal ji waxtaan it baaxul sëñ bi jàng ay xasida sikkar loolu daal ci programme bi la bokk incha allah. di taxaw ak imam Abdoulaye Ndaw di imam Al Ihsan communauté centre bi nekk ci Detroit imam Abdoulaye Ndaw bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu alhamdulillah wal abdulillah wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayyidi al anbiyahi wa imam almursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala gannaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi ñu ngi nuyu sunu mbokki jullit yëpp di leen ndokkeel ci bés bu ni mel di bés yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xamante ne nii moo ñu wax ne lan yumina ahadukum hatta akuna ahaba ilayhi min nafsi kenn ci yéen mënta gëm lu dul dama ko gënal boppam gënal koy bokkam gënal ko léppam kooku moo tax ñuy taxawal guddi yu mel nii ñun nag comme benn communauté sénégalais lañ waaye rawatina sax ay julit lañ ñun ñëpp ay julit lañ waaye rawatina it ay suufi lañ yoo xamante ne nii ci ñi ngeen soxu ci suufi yank yi ñu gën a xam te suufi yank lañ ci xam ci moom muy bëgg yonent bi sunu bëgg yonent bi ndax sunuy kilifa moo ñu ci tegoon won ñu ni ñuy bëggee yonent bi xaadimu rasul bañ nañ ko ba dégg nañ li nga xam ne moom la jagleel boppam moom lañ tuddee boppam mooy xaadimu rasul servant boo xamante ne nii xidma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko tax a jóg ba tax na ay bindam ak léppam tagg yonent bi la Cheikh Ibrahima moom bu weer wi taroo daf naan xaala ilaa hilaaluhu lii mooy weeru Cheikh Ibrahima kon weer yi moom weeru mbégte la ci moom noonu la ko Cheikh Sidi Hadj Malick di waxee noonu la ko kilifa yi diine yëpp di waxee Sénégal bu ñu jógee Sénégal nag ñëw ba fii di fi jaamu yàlla am fi ay centre yoo xamante ne nii bi centre bi Tija fii kër Serigne Touba la fa la kër Cheikh Ahmed Tijani la waaye bu bokkee benn guddi goo xam ne ñoo koy màggalal yonent bi te ñuy bokk benn xeet ngànk ci benn buum lan mooy tax ñu war di ko def ci place bi fasantikoo doon nañ ko def ci commencement ba waaye bi ñu waxtaanee kilifa yi waxtaan gis ne lii mooy li gën a jub ñu bokkandoo di yëkkateendoo di tegandoo ci guddi gu ni mel loolu moo waral di ànd bi te ñuy ñaan yàlla mu dolli ñu cee saxal gone doole tàppe xol yi de même que kenn bu journée Serigne Touba dina fi am gàmm dina am séparément beneen yoon waaye bés bi nga xam ne muy le 12 ci rabia bi yonent bi comme sallallahu alayhi wa sallam ñu bokk defandoo ko waxtaan ci message bi ñu bëgg a lancer nag mooy lan la ñuy jàng ci yonent bi lan mooy jukko yonent bi lan moo waral gàmm loolu bu ñu ko waxee rek nit ñi buñ ko xamee rek gën a mën a dellu si li ñu yàlla wax ci alquran wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu waxul ne wala tafarraqu pour ngeen am ay xisab wala ngeen am ay xeetu yoo xamante ni bokk mais bu leen taqalikoo la wax kon julli dañuy war a ànd loolu moo waral ànd bi imtisaalan bi xawlillahi tabaraka wa taala wa axiri daawaana alhamdulillahi rabbil alamin fa alam annahu la ilaha illa allah